بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكن muy sallana min sarri si azadin maxsari famin wasari hani yàllaahu barke borom Touba barke Serigne Daara Hassane barke Serigne Mindiaye Hassane mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen ziar di leen baal àq te di leen ko baal di jiital si ziar bi Serigne Mountakha Bassir yàlla yàggal ko fi lool ba lépp lu mu naan liggéeyal maamam ju baax ji Cheikhul Khadim mu liggéey ko nu mu ko soobee ànd ko mbokki taalibe yëpp noonu lañ koy ñaanalee Serigne Abdou Khadir mi fi toog toogaayu Serigne Daara Hassane yàlla may ko kiimaanu gudd fan lool ba lépp lu mu naan liggéeyal maamam ju baax ji Serigne Daara Hassane mu liggéey ko nu mu ko soobee ànd ko njabootu Serigne Daara Hassane yëpp noonu lañ koy ñaanalee Serigne Moustapha ibnu Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane yàlla yàggal ko fi lool mbooleem njabootu Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane yëpp noonu lañ koy ñaanalee tamit mbooleem taalibe Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane yëpp ñoo ngi leen ziar bu wér a wér si bis bu tedd bu màgg bi muy bisu ziar di ñaan yàlla defal ñu si ay xéwal yu yaatu ñu fekke ko ay at yu bare barke borom Touba kontaan na lool si teewaay bi am na si mbégte bu baax a baax kon ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom defal ñu si tawfeex ju yaatu kon dañuy njëkkanteeg waxtu bi jàll suñu première kàddu muy kàddu culture Serigne Adama Ndiaye moo ñu koy defal ki koy tijjil mooy Serigne Khadim kon ñu bàyyi si xel bu baax te gën a bàyyi xel jotaay bu sell bi ñu wàññi wax ji bu baax a baax ba lépp li nga xam ne kàddu la ñu yëkkati ko fi dina doon ay njariñ si mboolem taalibe yëpp kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax si kàddu yi nga xam ne moo siy jëm kon bismillah Serigne Khadim rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ash-shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati ash-shayaatiin wa a'uuzu bika an yahduruun mbokki julli di mbokk taalibe yi gannaaw bi ñu santee sunu borom subhanahu wa taala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jiital ci nuyu bi ak ziar boobu Serigne Mountakha Bassir su Mountakha yàggal ko fi suñu Tuubaa suñu borom yàggal ko fi lool ak mboolem taalibe yëpp di ñaanal Serigne Abdou Khadir mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Serigne Darou Hassane suñu borom yàggal ko fi lool ak mboolem taalibe yëpp di ñaanal kilifa ak jotaay bi ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Ndiaye ibnu Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane suñu borom yàggal ko fi lool ak mboolem taalibe yëpp ñoo ngi leen ndokkeel bu baax ci bis bu màgg bu tedd bii ak bis bi nga xam ne moom lañ koy waajalee mooy ashrina muharram mu ñaar fukki fan ci weer wi nga xam ne mooy weeru tamxarit ñu koy defal Cheikh Mouhamadou Moustapha kon yàlla nañu suñu borom may gudd fan ak fekke bu subaak jàmm ñu fekk ko tal ko ñu ñaan suñu borom lépp loo xam ne jaam nañ ko jëlee suñu borom nangul ñu ko kon waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy defal mooy waxtaan wi nga xam ne moom lañu ibil suñu aadama mu nekk ci ñaari tomb yi nga xam ne nag benn bi mi ngi jëm ci bis bi nga xam ne moom lañu def bisub siyaar ñaareelu tomb bi jëm ci bis bi nga xam ne mooy bisub suba bi mooy ashrina muharram mooy guddi gi nga xam ne guddi gu barkeel la si Mourou Moussa waxoon ne képp koo xam ne fanaan ko da nga seen wicc ci ay bàkkaar te mbokk yi ëllëg yawmal xiyaam lépp loo xam nit mi ngi koy jànkoonte foofu rek bàkkaar moo ko teg kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te teewlu ko te may ko nopp lépp loo xam dégg nañ ko ñu bu ñu kër ga ñu jariñoo ko kon bàyyi ko xel bu baax a baax suñu aada bismillah alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu taala wa sallama ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummati wa sallama taslima allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin allazi asamtuhu bi xawlika wallahu yasimuka min annaas mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw bu nu santee borom bi subhanahu wa taala jëli ci ku tedd gi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant a seyxuna ahmadul xadim ñoo ngi baalu xaq ñëpp di baal ñëpp xaq da leen di ndokkeel bu baax ci jataay bi di leen ndokkeel bu baax ci bar bu tedd bi nga xam ne moom nanu teew di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha sun borom sàmm ko ci yàggal te wéral ko noonu ko ñaanal Serigne Abdou Khadir xalifatu Serigne Darou Hassane sun borom yàggal ko te wéral ko ci sàmm ko ci defal ko tawféex di ñaanal Serigne Moustapha moom Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane ñaan sun borom yàggal ko fi lool te man ak wér ba lépp loo xam ne yéene na ko liggéeyal lislaam mu sotti ko ci nan na ko moom ñiy sant yàlla bu baax rek di wax alhamdulillahi rabbil alamin ci tawféex gi nu sun borom defal ni fekkwaat ngoon ci jataay bi nga xam ne moom la ñu dajee di ci siyaare sëriñ bi
ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la jox ndigal mboolem taalib bi yépp muy daayiratu ashaabul janna ngoonuk àllarba ko jot ak ngoonuk ajjuma ko jot ñu dajee ko di ci liggéeyal sëriñ bi xam ne ndigal la loo xam ne sëriñ bi moo ko joxe xam ne képp koo xam ne aju nga ci kër gi muy góor mu jigéen muy mag muy ndaw bis boobu bu ñëwee war ngaa bàyyi si yitte ca teew ndax ab taalibe li dox digganteem ak sëriñam mooy digle ak tere mooy nga tënku ci ndigal ak bàyyi tere li tax nga jariñu ci mit mooy nga tënku ci ndigal yi la sëriñ bi jox ko sëriñ bi ndigal li mu joxe mooy ñuy teew ci liggéey bi di koy joxe ni nga ko xam ne noonu ko santaane. waxtaan wi nag day tomb bi day jëkk a jëm ci diggante taalibe bi ak sëriñ bi teggi ni nga xam ne moom la taalibe bi war a ànd ak sëriñ bi nga xam ne moom la jaayanteel teggin yooyu ni mu ko war a sàmmante bu baax a baax. loolu li jiitu njëkk a xamle wasila lu am solo la. ab wasila nag buñ ko waxee mooy ki nga xam ne moo lay gindi di lay teg ci yoon di lay digal di lay tare nga koy roy ci lépp ca la mu loolu loo xam ne suñ boroom moo nu ko digal moo wax ne yéen ñi gëm yàlla na ngeen ragal seen boroom ci ngeen wut wasila mooy ab sëriñ boo xam ne moo lay teete di lay digal di lay tere di lay teg ci yoon kon wasila mënut a ñàkk nit ki nga xam si ne day sàkku ngërëmal yàlla faaw mu am ku koy jiite koo xam si ne moom lay jox boppam mu koy digal di koy tere. loolu nag Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu jàngal nañu ab sëriñ bi nga xam ne mooy ki nga xam ne moom lañ war a jaayanteel di topp ci ginnaawam di topp ay ndigalam di mbaytu ay tereem. moom wax ci téere bi na Maxaaliqu Niiraan wax ne man talabal wusul lil jalili falyaxtazim bi sunnati rasuli bi an yulaasiman mutian la yamin fi saahiri wa batin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki aada. képp ko xam ne daal da ngaa bëgg a egg ci yàlla am ngërëma suñu borom na nga ngoy ci sunna si Yonent saa salaam mooy na nga teg sa tànk ci sunna si Yonent saa salaam ca nga ànd ak sëriñ bu matub sëriñ boo xam ne yaquuduhu bil ilmi dalay wommat ci xam-xam ak jaamu yàlla kama yurabbihi bi tarki aada dalay yar ba nga bàyyi lépp li aada ak lépp di biddaa. wax ne man adama cheykhan mursida fa sayxuhu saytaanu aysun xasada. képp ko xam ne ngaa ñàkk ab sëriñ bu lay wommat dangaa sóobu rek sa yoonu bopp wutub ku lay wommat deeti ci yoon nee na kooku seytaane mooy doon ab sëriñam di koy ginni di koy jaarale fu ko soob. kon wasila munta ñàkk. sëñ bi nekk ab sëriñ mooy ki nga xam ne day boole sharia ak xaqiqa sharia bu leer ak xaqiqa bu leer di teete taalibe bi di koy digal di koy tere ak di koy gindi ba mu xam fi mu teg ab tànkam. kon ab sëriñ munta ñàkk ci ki nga xam ne si ne day sàkku ngërëmal yàlla ci bëgg egg ci suñu borom subhanahu wa taala. sëriñ bi nag waxoon na ci Masaalikul Jinaan ci ay jamonoom waxoon ne ñi nga xam ne sax dañuy nuuru ay sëriñ ca duni sëriñ di ci gindee di ko coupé mu wax ne bul jàpp ne lu leer lu ne rek safara la mooy ñi nga xam ne dañ koy nuuru ca doonun ko mun baraana ñoo xam ne mën nañ koy nuuru nuru waaye sori nañ ko lool. bul jàpp loo gis miskit la booba ci jamono taalif Masaalikul Jinaan dafa bëri woon ñu nuru ay sëriñ ci sori ko lool. kon ab wasila lu munta ñàkkale ci taalib bi nga xam ne si ne mooy jaayanteeg sëriñ bi. taalib bi nag su jaayantee ba jox boppam sëriñ bi la ko war mooy mu tënku ci ay ndigalam ca bàyyi ay tereem. sëriñ bi nag dafa jàngale wax ne melaw murid sadiq murid bi nga xam ne dafa jaayante di sakku ngërëmal yàlla meloom nan la war a mel. ba ci njëkk nee na mooy da ngay dëggu lool ci bëgg sëriñ bi bëgg lu am solo la
ndax mooy tax nga mën a jariñu. ñaareelu mooy jëfe ndigal bàyyi tere lu la sëñ bi digal nga def ko lu mu la tere nga bàyyi ko. ba topp mooy rékki ak tànn bañ a tànnal sa bopp dara bàyyil sëñ bi sa bopp lu mu la tànn nga xam ne moo gën ci yow. ba topp mooy bàyyi gaaral sëñ bi wax ba noppi nga ne nii la ko waroon waxee wala sas yu daa diis wala nii la war a mel ab taalibe bi day maytu loolu. ba ci mujj nag nee na mooy nga rafet njortu ci sëriñ bi mooy tax nga mën a jariñu. daal di jàngale ci mit teggi ni nga xam ne moom la taalibe bi war a am ak sëriñ bi. ba ci njëkk mooy nee na nga ormal sëriñ bi ormal lépp lu aju ci moom na nga sàmmante teggin sa diggante sëriñ bi ormal ko waaye na nga ormal lépp lu aju ci sëriñ bi. saa yoo toogee ci kanamam na nga toog toogin wu jekk bu toog tàll say tànk na nga toog bul toog nekk jàkk di ko xool rek maanaam bul jàkkaaru sëñ bi rek di ko xool. soo toogee ci kanamam tamit bul bëri ay wax lu dul da laa laaj ci su la laajee na nga wax rek lam la laaj ca yam ca. soo toogee ci kanam bul ree ba xaqataay mu ne soo mënta ree sax soo fekkee mënoo ñàkk bañ a ree na nga muuñ rek yam ca. mu ne boo bëggee jariñ ci moom daal soo toogee ci kanam sëriñ bi na nga mel ne néew bu tëral ci ñaari loxo yi aji sang. am néew bu faatoo ban jox ko ña koy sang néew boo du taamu ndox mu tàng wala ndox mu sedd day bàyyee ña koy sang rek fu ñu koy jëmale mu jëm fa. boo bëggee jariñu nee na noonu ngay mel. bokk na ci nee na tamit na nga koy liggéeyal guddi ak bëccëg na nga koy xaddiyal sa kéemtalaay kàttan da xaddiye lu am solo la lu am doole la. taalib bi dafa fu mu toll war nay addiyal sëriñ bi da sëñ bi nee na texe ñeel na murit bi nga xam ne day liggéeyal sëñ bi ak sopp ko ak di ko jox addiya. tuuba li abdin muridin saadixin lahuma bi xidmatin aw bi xubbin aw addiyaati. bokk na ci mit ci teggin yi nee na dee ko ziyaara waxtu wane rek del ziyaara ji sëriñ bi di ko nemme ko. ab taalib bi wut a gëj ci sëñ bi wut a gëj ci sëriñ bi waxtu wane war na koy ziyaare di koy nemmeeku muy xam ci mu nekk ndax daa am lu leen boole. waxtu wane war naa nemmeeku sëriñ bi di koy ziyaare guddi ak bëccëg te di koy xaddi yàlla. ndax addi yi jooju kii ni nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Moustapha di borom bis bi sëriñ bi jox na ko ci ay bayit yu am solo. mooy xaddi yi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Moustapha joxoon sëriñ bi di ko wax njëriñal addiya. bokk na ca lam ko wax mooy addiya joxe ko day tax a raw ci sag maas ku bëgg a raw ci sag maas del joxe addiya ci yàlla tax. day tax sëriñ bi sopp la day tax a gudd fan day yokk wërsëg day tax a mucc ci mbugul mbàmmeel. dem ba ne ko sax addiya daal njëriñam dëgg aw làmmiñ mënu ko tudd xalima mënu ko bind. kon lu am solo la ci mooy joxe addiya. bu ko defee ne bis bi nga xam ne mooy bisu suba beeg di bis bu mag bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim moo ko woote joxe ci ndigal. bis bi nga xam ne ci la sëriñ bi làqu ci saahir ñu indi ko fii ci Touba muy 2 fukki fan ci weer wii ni nekk mu weeru tamxarit ci Cheikh Mouhamadul Moustapha santaane ñu màggal ko waaye santaane ñun koy màggalee. mu wax ne dafa woolu Cheikh Massamba Mbakke sëñ Massamba mi nga xam ne nitug yàlla la di aarifu billah di borom xam-xam di ko jeex ci tàkk su borom ne ko dama sàkku nga wutal ma jàngkati alquran lu toll ci fukki nit ak ñaar jàng fukki kaamin ak ñaar ci biir jumaa ji nga wutaat fukki nit ak ñaar ni jàng fukki kaamin ak ñaar ci biir ci rawdatu jumaa ji nga tànnaat yeneen 4 nit ne kenn ku ne jàng ab kaamin ci biir barabu sëriñ bi ne ko loolu soo ko boolee mi ngi lay jox 2 fukki kaamin ak juróom-ñett 2 fukki kaamin ak juróom-ñett moo tolloog arafi Tuuba daana ko sëriñ bi digg na ci lu réerée ne ko nga wax jàngkati xasiid yi nan saxoo jàng xasiid yi nga xam ne dafa taqoo tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy jasbu mawaahibu naafix muxaddamaat ak miimiya ne ko nga wax mbooloo mi ci des nan saxoo tudd yàlla ak sikkar
ak tuub. biñ màggalee ba bés set Cheikh Amadou Moustapha daa dajale mbooloo mépp xamal leen li tax mu woolu leen ne leen kat maa leen wooloon bisub tey bii jox naa leen ndigal saa yu bis bi ñëwatee ne ngeen ko màggale nii nu ko màggale ci mooy jàngal Alxuraan ak xasida ak berne. daa ci jox daf ab xutba bu am solo nag boo xam ne seen bu matale la dafa wax ne maa ngi leen di fàttali li nga xam ne du jaas kenn ci yéen mooy bakkan mas dundu da nga mas dee fu ngeen mën a nekk lum ruqe-ruqe dee dana ñëw jël leen yóbbu leen maa ngi leen dénk ngeen tënku ci ndigali suñ borom yi ca moytu tere yi ndax ndigal yi aw yoon la woo xam ne ku ci jaar ci wàccu ko ma nga lay yóbbu biir àjjana tere yi aw yoon la woo xam ne ku ci jaar ci nungu ko wàcc ma nga lay yóbbu biir sawara an ci yàlla musal muy digle bu am solo xutba bu matale. kon loolu mooy yi nga xam ne wàcc bis bi muy bis boo xam ne daal sëñ bi ni mu ko santaane mooy màggal ko ci sunna ta'zimuhu bi sunnati yaquduna li jannati mooy màggal ko xam ne tegoo ci sunna muy jàngal Alxuraan ak xasida ak berne ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala. si amul soo ci mit ci ay dénkaaneem daana wax ne Sëriñ Tuubaa doon sa baay doy na sëkk ak baax doy na sëkk garaat waaye man Moodu Moustapha jub mooma doy jub googu nekk ci la lépp nekk moom la sëriñ bi santaane képp koy ay ànd ak Sëriñ Tuubaa ci mit ci loolu la nga war a tënku ndax loolu la digle yaa ayyuha sibyaanu la tasta'ilu anil huda wa bil ulumi ista'ilu fasta'ilu bil hifsi wat tilawa wajtanibu majalisatu saqawa falaasimu man la yasalu al abida li rabbihi ila al huda wal qaida bu ngeen yittuwoo lenn lu dul ak njub seen soxla na doon jenn soxla mooy sax ci njub ñu mel ne doon ko laaj ne ko ku bëgg a jub wan yoon ngay jaar mu ne ngay jàng ba xam li yàlla digle ak li yàlla tere ndax ku jàngut ku xamut du mën a xam li yàlla digle ak li yàlla tere bu mën a jub na ngeen saxoo jàng alxuraan ak li ko mokkal na ngeen moytu bépp jataay boo xam ne amul njariñ na ngeen takku ku jub koo xam ne jub gam nekk dala cee woma Cheikh Amadou Moustapha am na ku ko mas a wax na ko man de Mbàkke dama laa yërëm lool ci yan bi ndax bi mu wóotu sëriñ bi ñeent fukki at képp la am ku ñëw ci moom na ko man de Mbàkke yërëm naa la lool ci yan bi mu ne ko ana loo ma ci nar a jàppale kooku ne ci yàlla mu ne ko ni nga may jàppale ci yan bi daal du lenn lu saxal ci ak njub fexeel képp koo yilif mu jub soo ko defee rek jàppale nga ma ci yan bi kon loolu lu am solo la mat a bàyyi xel la yoo xam ne sëriñ bi mu santaane no ci ab taalibe amul lu ndigale sëriñ bi fi ni daanale sunu kàddu rek mooy dénkaane bu am solo boo xam ne mat di fàttali di ci waxtu ne ci Seexul Xadiim dénkoon ko sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu sëriñ Tuubaa daa wax ne képp ku bëgg a mucc adduna ak alaxira na nga sax ci juróom-ñeent yii ca mucc ñépp ko bëgg yàlla na ko yàlla defal sëriñ Tuubaa ne ku bëgg a mucc na saxal ci juróom-ñeent yii rek ba ci njëkk mooy ragal yàlla mooy li yàlla digle nga def ko lem tere nga bàyyi ko ragal yàlla ragal ku ragal yàlla ragal ku ragalul yàlla bàyyi lu bon bàyyi ku bon bàyyi fu ni defee lu bon loo xamul bul ko wax loo mënul bul ko def loo moomut na nga ca maanu sëriñ bu mag bi daan wax ne lu baax ak lu bon yomb naa xàmmee lu baax mooy loo xam ne ba nga koy def wala ba nga koy wax ba ñëw ko la ca fekk ba ñëw ko nett la si ginnaaw sax ca mooy lu baax ab safaan mooy loo xam ne ba nga koy def wala ba nga koy wax bëggoo ko la ca fekk bëggoo ko nett la si ginnaaw bàyyi loolu mooy ab safaan yàlla na yàlla dafa tawfeex waxtu wi mel ne ñuy nodd jataay bi yàlla na ko yàlla gërëm yàlla na yàlla gërëm lépp su borom dafa nu tawfiq jataay bi ni yàggu ko fekkee ay déwén yu bëri yu ànd ak xéewal ak sutura ci su borom yàggal fi lool Serigne Moustapha ak mboolem jabar suñu jaasan yëpp ak mboolem teel bi yëpp di jéggalu bu baax ci kaddu yi lu ci jub ne sante ko borom bi loo xam ne dégg nga ci wax ji ngir jéggalu ko xam ne matati doomu aadama la ak gàttu ëlloo lool ak ñàkk façon wa ma salik ala allahi bil asis
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.